بسم الإله muassasatul qur'ani li taxfiisi wa tarbiyati al islaamiya internat ahibaai alxadimi li nusrati diini alqawim di daara ju yar ak jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaye wars boole kook njàngum xam-xamu diine dina ubbi daaray soxna yi ci weeru gàmm wi nu jëm dem soob na yàlla ku ci bëgg a dugal sa doom mën ngaa woo sëñ Moustapha Seck sëñ daara ci 78 681 93 88 76 498 48 19 Touba Ndindi yoonu Nibooji. asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma fanweeri fan ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñeent ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn fanweeri fan bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la bésub ajjuma bi li ñu ci taamu mooy ku ca daloo ajjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëri julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suratul Kahf. ñaanu bis bi. yow sunu boroom yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga jéggal samay wayjur ak way gëm ñi bés ba ngay taxawal ak regle rabbana axfir lii wali walidayya walil muminina yawma yaqumul xisaab rabbana axfir lii wali walidayya walil muminina yawma yaqumul xisaab. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne nit ñi gën a yey ci Ibrahima ñoo ña ko toppoon ak yonent bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ña gëm yàlla te yàlla mooy kilifa ak ñi gëm suratu Ali Imran aaya juróom-benn fukk ak juróom-ñett. inna awla nnaasi bi Ibrahima lalladina ittaba'uuhu wa haadha nnabiyyu walladina aamanuu wallahu waliyul mu'minin. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wattandiku leen sawara donte ci saraxe lu néew la ba toll ne xaru tàndarma ku amul lu néew lu mu saraxe ba toll ne xaru tàndarma kon na ko def ci wax ab baat bu teey. xadiis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ittaqu naara walaw bi siqati tamratin faman lam yajid siqata tamratin fa bi kalimatin tayyiba rawaahul Buxaari wa Muslim. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5h39 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent tisbaar 13h38 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett takkusaan 16h38 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett timis 19h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn gee 20h42 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h54 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent di so 19h27 juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. kafe Touba ndaanaan di kafe gu set te sell te wóor am na juróomi xeeti kafe gu ànd ak jar kafe kese gu raxul dara ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle ak kafe gu ànd ak poobar ak kafe gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. kafe ndaanaan di kafe Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi.